dundu leen seen sunna ba mu neex leen amuñ ci yéen soxla mais di ngeen ñu bàyyi ñu dem ci daayira yi de di ngeen bàyyi Hizbu Tarqiyyah ak kosaak ñi ak taalibi bàyyi ñu dund de loolu force la de réew mi moomu leen ko de seen politique nag su ngeen demee université ngeen di attaqué ñooñu ñooy mujj nekk ca administration yi nekk ay ibaadu yu doxandeem soxor ba bëgg a dee yéen marché sax léegi boo solee maxtu mi di wut marché ci administration wallahi doo ko am billahi wallahi tallahi bëri na ay sëti Sëriñ Tuubaa dañuy bloqué seen marché doomi xaraam yi yéen a ngi finance yéen a ngi nekk fu nekk xam naa leen de man nandite laa Sénégal dama ko xam biir ak biti yi waxtaan yi nag bugguma cee nekk man bàyyi leen ma ci nandite rek may def suma mbir bugguma dugg ci yii su ma ci duggee du yem parce que damay indi révélation yoo xam ne kenn du ko weddi bari na ay sëti Maodo ak sëti Sëriñ Tuubaa yi daan gañe marché billahi mënatuñoo gañe marché wala nga am sa xaalis finance nga dem ci kam war a jaar ka koy ibaadu la da lay jéppi da ngay ñëw sa mu mel ni moo la gën di socc ina salaata awqaat mawquuta julli jot na di la wan ne yow julli sax ñoru la xaalisa la ñor waaw lan la ñuy julli ji ci administration bu ñu dem lijjanti xaalis dañ koy lijjanti ba pare fay julli waxtu liggéey boo engagé bu julli jotee bul julli may leen ñu suñ jàmm yéen ñetti stratégie ngeen am attaquer ndaw ñi ñu pauvre ñi ak éducation université moom li fay ibaadu dafa bëri la fay ibaadu dafa bëri te ibaadu mooy koo xam ne gëm-gëm bi muy am ak xalaat ba muy am ku dul ibaadu doo jullit baaxoo ba pare yéen li leen di wan ne concept ibaadu erreur la mooy yéen ku dul ibaadu jàpp leen ko mbokki jullit ñun ñëpp da ngeen ñu jàppee xéeféer na ngeen ma partagé nag bi ma doon xeexal Omar Sall fu nekk ngeen ma doon partagé naan dëgg la wax waaw nit ki doon wax démb rek mooy wax tey na ngeen partagé nag ba pare yéen ñi nekk fii ci live bi ngeen muñ te déglu da ngeen di muñ leen te déglu muñ leen toog déglu te da ngeen partagé na ngeen aimé waaw tey commentaire lu neex yéen uxtu yi ak ixwaan yi waaw da ngeen di tapoter di partagé tey aimé waaw ki doon xeexal Omar Sall moo toog teg parce que lu dul dëgg du dëgg Freedom mi ngeen jàpp tëjlu ko moom dina leen coûter cher moom incha allahu rabbi di ngeen xam ne réew mi da ngeen ko bokk ak nit ñi toog leen seen jumaa yu ndaw yooyu waaw munu leen a tabax benn néeg sax munu leen koo tabax te amu leen financement moo tax Ben Salman mi yàlla na fi yàgg te wér Ben Salman nee na financement dootul génnati moo tax léegi ibaadu yëpp jaaykati garab leen soo waxee ñu naan la ruqiya man waaw sunna rek ruqiya incha allah ruqiya doxatul de ruqiya doxatul de nit ñi yeewu neen de lu ne nag mën ngeen koo jaay ba mu des maanaam mbir nguur yi ànd laa buri moo fi mën ku ko fi jaay ma noq la waaw jaay leen lu ne def leen ruqiya jàpp jinne yooyu amul problème may naa leen ko yooyu yéen ak Abdoulaye Diop xaas la ak ñooñu yooyu seen problème la mais mbirum nguur moom ministre awra moom ci réew mi fii man maa fi toog moom yooyu moom bu leen ci dugg yooyu moom may naa leen lu ne ba mu des boobu yéen a ngi dégg waaw te ngeen jël place toog ma def suma discours tuuti rek yàggut da ngeen di muñ rek après dina wàccee baar bi tuuti léegi population bi dañu war a teg pression gouvernement bi ministre bi yore wàllu télécommunication maanaam télécommunication cybercriminalité war nañoo fexe compte bu tafati sëriñ di ko saaga compte boobu ñu jéem koo seeti ba xam kan la jàpp ko teg ko ci yoon parce que saaga rek la mais saaga Baye Niass yemut ak saaga bu ceddo murit parce que Baye Niass du ceddo murit saaga Serigne Touba yemut ak saaga mbës loolu gouvernement bi dañ ci war a taxaw de kafuñ ci ku nekk Europe nag képp ku nekk Europe di saaga loolu waa Europe mën neen koo régler
Europe moo gën a ñàkk sécurité. Naar yi ngay neexal benn 700 euros lijjanti adresse am ba xam ko ñu dem téegal ndeem vidéo ko nga teg ko suñ ko defee ñaari nit ñetti nit rek saaga dootul am. Amérique sax moo tee ne Europe de Europe amul sécurité de gis nga daayira yi xaalis yu ñuy dajale di dem Tiwaawan ak yooyu danga ciy génnee 1000 euros. Man nandite laa am na ay nandite ñu waxtaan ak gars yi buñ lay dóor caméra leen soxla jàpp la fu baax ndulli la ba nga nooy. Man su ma toogee gis ne Bébé Rasta kat doxaan leen dem Cheikh Ahmed téegal neen ko man dinaa régler parce que lii waxtaan réglé wu ko parce que saaga sëriñ si dafa dox danga leen di saaga am ku la neexal. Man mii rek bi ma doon jàppale Omar Sall li ma doon bëgg a def xarit ma ne leen no man tijaan la tijaan bu exceptionnel la nag waa nante la waaye man nekkuma ci musuma am xeex bu may jàppale ay nit di ci laaj xaalis parce que su ma gëmut duma ci nekk su ma ko gëmut duma ci nekk. yaa ngi dégg albanien yaa ngi biir Europe adresse nit yomb na da ngeen di ñëw jël ay jigéen ñuy tapoter gis nga TikTok kat boo ko yàggee tapoter mu def la modérateur wala modératrice su boobaa confiance day dugg nga ne ko dafa am lu ma la war a jëndal mu jox la adresse am nga postel ko ñi si TikTok bi nii seen adresse gën a neex xam da ngeen di posé kenn rek waa kenn rek ngeen di posé mu koy tapotel yaa fi mën yaa fi gën naan ko yaa fi raw xelam day dal TikTok kat a gën a ñàkk xel noonu nga leen di duggee. gis nga boo leen duggee ba am seen adresse kooku su paree supprimer loolu ngeen am adresse am dem téegal ndeem ba mu xoolee benn boor duñ ay nandite de gars yi nii duñ nandite dañuy toll foo xam ne ku leen di tapoter rek la ñuy wër ci tapotage boobu ngay jaaree doxaan seen ndey lu leer laa leen di wax nante mooy wax de ñi nekk Europe ñi nekk Sénégal moom